bismillah alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah doomu nday mbokk jullit yi ñu ngi dikkaat fas yéene ànd ak yéen ci suñu émission bi ñuy wax wa zakir ñu ànd ceeg seen télé bi leen jege lool muy seen télé bi ñuy wax Leuz TV lu jiitu ñu ngi nuyu kenn ku nekk si yéen ci turam ak santam di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si ñu ñaanal suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi yal nañu leen yàlla sàmmal làqal ñu leen fu yàq àggul doomu nday mbokk jullit yi ñu ngi dikkaat tey fas yéene fàttalante ak yéen thème boo xam ne thème la bu am solo ci dundu doomu aadama bi ndax daf koy jëriñ ci addinaam daf koy jëriñ ci allaaxiraam thème la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu cee soññ daf ñu digal ne nañ ko def ndax borom bi subhanahu wa taala bëggulut ñu benn coono du ci adduna du ci allaaxira waane nag noon bu mag bi ki nga xam ne moom mooy seytaane moom li mu bëgg lépp mooy na def pexe ba jaam bi bu mu ko def mu di tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala seytaane day def kem kattanam pour lan di mébét loo jaam bi naan ko da ngay xaar après ngay mébét di naal ba xëy rek déegi daal di ñëw taxaw nga bëgg a tuub fekk tuub weesu na yow sama mbokkum jullit borom bi subhanahu wa taala daf ñoo digal mu ne nañ ko tuubal ndax kat problème yi am ci kaw suuf yépp li koy indi mooy bàkkaar te bàkkaar yooyu li koy dindi mooy tuubal borom bi subhanahu wa taala yàlla mi ngi wax ci alquran ca suratu tahrim baada auzu billahi min alshaytan arrajim yàlla mu ne ya ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يلا من يا أيها الذين آمنوا أهمنا ينجم يلا من كون كيف كوي ويون مم كجم يلا لا نجابنا لتر بيسي مم لكو يلا جمله لا يلا وقت mu ne tuubu ila allahi jamian na ngeen tuub jëm ci yàlla tuubu ila allahi tawbatan nasuha na ngeen tuub jëm ci borom bi subhanahu wa taala ngeen tuubin gu wér tuub gu dëggu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy boo xam ne ñetti charte yi lay làmboo bu dee diggante nit ki la ak borom bi subhanahu wa taala mooy ne bàkkaar bi mu nekkoon moom na rëccu lu taxoon mu def bàkkaar boobu gannaaw loolu na bàyyi bàkkaar bi mu nekk na ko bàyyi waane na fas yéene ne dootu ci delluwaat lii de saa bu ko jàmm bi defee loolu mooy tuub bu dëggu te borom bi subhanahu wa taala dina ko nangul waane nag na bàyyi xel bu dee ne diggante moom la ak moroomu doomu aadamaam dafay dese beneen charte mooy mu daal di delloo ak doomu aadama yi nga xam ne moom la jël ci moom munoo ne da ngay nax nit ki di lekk alalam ba pare ne yaa ngi tuub loolu duhut tuub waane bu dee sa diggante teg sa moroomu doomu aadama la delloo ko ak bi nga xam ne moom nga jëloon ci moom boo jéggaloo borom bi daal di lay jéggal comme yàlla mu ne nañu tuub tawbatan nasuha buñ ko defee lan la ñuy am mu ne asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum mu ne kon de amaana seen borom mu jéggal leen ankum ci yéen sayyi'atikum seen jëf yu bon yi mooy bàkkaar yi buñ jéggalee bàkkaar yi lan moo ciy topp mooy ne adduna bi day neex ndax bàkkaar yi ñooy indi musiba yi bu dee àllaaxira nag moo gën a neex mu ne wa yudxilakum mooy mu duggal leen jannatin ci aljanna yoo xam ne tajri day daw min taxtiha ca ronam al anhaaru dex yooyu nga xam ne yàlla tuddoon nañu ko dexu lem ya dexu meew ya dexu sàngara ya nga xam ne du mandilaate yooyu ñoom ñooy daw ci suuf aljanna yooyu yal nañ ci borom bi subhanahu wa taala may yow mbokk mi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy waxal ba léegi ne moom mooy kiy jéggale bàkkaar yi moom mooy jéggalaa kon ki te moom mooy xam li ngay jëf comme ngalawaay booy tuub na doon dëgg ci yow yàlla mi ngi wax ci alquran mu ne ca suratu shura هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويغفر عن السيئات ويعلم ما تفعلون يلا من هو الذي موي كيغا خامني يقبل موي نانغو لان لاي نانغو التوبة موي توب بي عن عباده تي جامامي بروم بي سبحانه وتعالى موي كي نانغو توب
boo tuubee yàlla moom moo lay nangul, nekkul doomu aadama moo lay nangul. mu ne wa yaghfiru yàlla dafay jéggale tamit ani sayyiaati ci njuumte yi ci ñaawteef yi. boo tuubee mu dëggu yàlla daal di lay jéggal ñaawteef yi. yàlla mu ne nag wa yaalamu ta moom bur yàlla moom mooy ki xam lan la xam maa tafaaluuna li ngeen di jëf. ndax ba nga tuubee da ngaa tuub fas yéene doo ci dellu, wala da ngaa tuub ne naa amuguma occasion naa ne tuub naa bu jeexee ma daal di delluwaat. yàlla xam na ko subhanahu wa taala, waane yàlla xam na li nga jëfoon, li ngay jëf léegi ak li nga xam ne moom ngay bëgg a jëfi lépp leer na ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bàyyiwul dara lu ñu amal njëriñ lu dul wax nañu ko, waane bàyyiwul dara lu ñuy lor lu dul ne moytundiku noonu nañu ko. sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne moom dafay jéggalu yàlla lu bari ngir lee ñu mën a roy ci moom. xayrul bariya nee na ci xadisu abi hurayra radiyallahu an nee na wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi lyawm mu ne 70 marra. mu ne man de damay jéggalul yàlla di tuub ci dellu ci moom fil yawmi ci bés bi aksara lu ëpp min 70 marra 70 fois juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar fukki yoon. 70 marra mooy juróom-ñaar fukki yoon. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom la yàlla jéggal li njëkk ci ay bàkkaaram ak li mujj ci ay bàkkaaram mu ne moom dana jéggalul yàlla ci bés bi lu ëpp 70 fois. ma ne kon yow mbokk mi nga xam ne yow da ngaa fees dell ki bàkkaar anu kon nag nga war a mën a mel. yow mbokk mi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ne moom mooy ki nga xam ne mooy jéggalaate te dafay muñal doomu aadama bi bu fekkee ne tuub na mu jéggal ko, waane bu tuubul mu wàcce ci moom mbugal. mën na nekk ci aduna waane tamit mën na nekk ëllëg yawmal qiyaama, te benn ci ñaari yooyu baaxul. yàlla ma ngi ñuy wax ci suratul kahfi mu ne wa rabbuka al-ghafuru dhu rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adhab. mu ne wa rabbuka sa borom al-ghafuru moom mooy kiy jéggalaate, zur rahmati moom mooy ki bëri yërmande. moo tax bu nit ki defee ay bakkaar jaam yi di tooñ ci kaw suuf yàlla du leen gaawu mbugal da leen di yéexal. mu ne law yu'akhidhuhum bima kasabu bu fekkoon ne yàlla day jàppee jaam yi jëf yi ñuy jëf, bu doon ku jëf rek mu rëq sa ndigg comme de la ajjala lahumul adab, comme dana gaawee mbugal ci ñoom. ndax nit ki dafa mën a def bàkkaar, ndax jaam bi dafa mën a tooñ, waane nag borom bi subhanahu wa taala demee wut noonu, da leen di yéexal. moo tax mu ne bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. borom bi subhanahu wa taala mu ne bal li am kay mooy ne lahum maw'idun am na dig boo xam ne moom la leen appal fii ci aduna ñu tuub wala mu wàcc mbugal ci seen kaw. am na dig bu mu leen appal muy ëllëg yawmal qiyaama bu jaam bi demee foofu ba fekk fa borom bi subhanahu wa taala yàlla daal di koy mbugal te mbugalu borom bi xejut ci doomu aadama. yàlla mu ne lahum ñaal na leen bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. bu fekkee ne nit ki tuubul ba àgg foofa ba àgg ci àpp ba ko borom bi subhanahu wa taala appal, mu ne bu koy mbugal amul kenn koo xam ne mën na ko ci musal, du am làquwaay boo xam ne foofu lay delluwaat. borom bi mi ngi ñuy waxal ba léegi ci suratu shura mu di ñu xamal ne kat bépp musiba bu ñu dal ñun ñoo ko jëf, waane nekkut ne borom bi mooy tooñ doomu aadama. yàlla mu ne wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. yàlla mu ne ma asaabakum lépp li leen dal mun musibatin ci musiba na ngeen xam ne li leen ko yóbbu mooy fa bima kasabat aydikum mooy li seen loxo yi jëf, li ngeen jëf moom la leen yàlla di mbugalee. te nag yàlla mu ne wa ya'fu te day jéggale de an kathir lu baree bari. comme bu fekkoon ne yàlla daf ñuy jàppee bàkkaar yëpp dana doy waar lool. comme daal nit ki li ko war mooy ne na tuub. borom bi mi ngi ñuy waxal ñi nga xam ne jiitu woon nañ fi tuubuñu woon desoon ci seen bàkkaar ba merug yàlla ñëwee da leen daal di mbugal. yàlla mi ngi wax mu ne fa kullan axadna bi danbihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxatu wa minhum man xasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna wa ma kaana allahu liyazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. yàlla daf ñuy waxal mu ne ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon
ba ñu defee ay mooy tuubu ñu dellu ci borom bi lan moo leen dikkal yàlla da leen mbugal yàlla mu ne fa kullan axadna bi zanbihi kenn ku nekk ci ñoom dañ ko jàppee ak bàkkaaram la mu defoon bàkkaar moo waral mbugal bi yàlla mu ne fa minhum am na ci ñoom ñoo xam ne man arsalna alayhim xaasiba dañoo yebal ci ñoom ngelaw loo xam ne dafa ànd ak ay xeer yi di jóg di dal ci seen kaw yàlla mbugalee leen loolu comme qawmu Aad mu ne wa minhum am na ci ñoom ñoo xam ne man axazathu sayha koo xam ne malaaka bi dafa ñëw daal di yuuxu seen tympan yi daal di bën la nekkoon ca bopp ba tuuru ñu daal di dee comme ñi nga xam ne ñoom ñooy qawmu Samud ak waa Madyan borom bi mu ne wa minhum man xasafna bihi l ard am na ñoo xam ne dañoo wax suuf si ne ko ŋaangal mu ibbeeku nit ki dugg ak alalam ñu daal di tëj comme Qaaruun wa niki noonu tamit qawmu Luut Qaaruun qawmu Luut yàlla dafa taw ci ñoom ay xeer mu ne wa minhum am na ci ñoom moo xam ne man agraqna dañ leen a labal comme ñi nga xam ne moom mooy Firawna ak qawmu Nuux ñii ñëpp yàlla mu ne wa ma kaana allahu li yazlimahum yàlla nekkul di leen di tooñ de walakin wante kay li am mooy kaanu anfusahum yazlimuun ñoom seen bopp lañ doon tooñ moo waral mbugal yi dal ci seen kaw yow mbokk mi comme daal boo bëggee dégg dëgg mooy ne na ngay tuub di dellu ci borom bi subhanahu wa taala saa su ne boo ko deful de na nga xam ne yow yaa jural sa bopp musiba feebar bu bon bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi amul lenn lu koy dindi lu dul tuubal borom bi subhanahu wa taala ak lu bàkkaar yi bari bari boo tuubee yàlla jéggal la yàlla mi ngi ñuy waxal ci alquran ci suratu zumar mu ne qul ya ibadiya alladina asrafuu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim yàlla muy wax xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam qul waxal ne leen ne yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim neel sama jaam yi nga xam ne dañoo def bàkkaar yu baree bari ak nu bàkkaar yi mën a toll bàyyil sa xel mu dem bu ko tënk bu demoon ba mën a fees espace bi dox diggante asamaan ak suuf yow la yàlla di waxal yàlla mu ne laa taqnatu min rahmatillah bu sa yaakaar yàqu ci yërmande borom bi subhanahu wa taala tuubal dellu ci borom bi boo tuubee yàlla jéggal la mu ne inna allaha yaghfiru dhunuba jamia yàlla day jéggale bàkkaar yépp bu muy mën a doon boo ko tuubee mu baal la ndax lan mu ne innahu naka moom borom bi de huwa moom yàlla alghafuuru moom mooy jéggalaa kon bi arrahimu moom mooy ki bëri yërmande comme yow sama mbokkum jullit ngallawaay say bàkkaar mënta bari ba fees diggante asamaan ak suuf ma ne bu fekkee ne kee la yàlla di wax comme yow taxut ñuy wax lu sa bàkkaar bari tuubal nga dellu ci borom bi ndax lee yàlla daal di lay yërëm bu yàlla yërëmee jaamam yi teggi musiba yi mu teg ci seen kaw yal nañu borom bi subhanahu wa taala teggil wopp wi nga xam ne moom moo nekk suñu réew mi ak mboolem dëkk aduna ndax tey dafa lëmbe jamono yal na ko borom bi subhanahu wa taala yëkkati gëm nañ ne moom rek moom moo ko mën a teggi amul keneen ku ko mun ku dut moom borom bi subhanahu wa taala comme ñi ngi ko koy ñaan ci turam yi màgg yi ci melokaanam yu màgg yi mu dindil ñu wopp wi ba mu set wecc yàlla sàmm ñu aar ñu laq ñu fu yàq aggul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu